أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit ñi mbokki daara ji albaaxisuuna fi fiqhi madaahib al arbaa noo ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu bu lislaam nuyu ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala bu ñu jéggal. xadis bi ñuy fàttali tey ñu ngi ko jëlee ci abi hurayrata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف قيل من يا رسول الله قال من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة رواه مسلم. ñu jëlee ci abi hurayrata yàlla na ko suñu borom doole gërëm mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi benn bis mu toog di wax naan raghima anfu summa raghima anfu summa raghima anfu baat yi buñ ko daan wax liñ ci jublu mooy tuskare wala boog gàcce di wax baat yi rek saxaaba yi daan na ko man ya rasulallah kon nga jublu ci lii ngay wax mu daal ne man adraka abawayhi inda al-kibari ahadahuma aw kilayhima falam yadxulil janna mooy ki nga xam ne dund na ak ñaari waajuram wala boog kenn ci ñoom jamono bi muy nekk mag te duggul li nga xam ne mooy aljanna yéen sax dafa yéemu ci loolu daal ba noppi di ko ñaanal tuskare. kon xadis bi li muy wax rek mooy lu jëm ci birrul waalidayni te mooy topp sa ñaari waajur ci li nga xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala digal na la ko ndax bokk na ci farata yi nga xamee ne yu mag lu lool ci lislaam ndax suñu borom subhaanahu wa taala ba mu diglee ci alquran daal ne dee leen jaamu suñu borom subhaanahu wa taala te bu leen ko bokkaale dara lam ca teg mooy topp ñaari waajur topp say ñaari waajur comme ni nga xam ne suñu borom digal na rek kon lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def ak lu mu mën a doon lu bokkut ak farata yi nga xam ne fardu ayni la mooy li mënta ñàkk ci moom la ci gën mooy mu topp ñaari waajuram bu fekkee ne ñi ngi dund. kon lu mat a bàyyi xel la nit ki fu mu toog rek daa war a nekk ab jaam ci ñaari waajuram topp leen ci li nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala farataal na ko ci moom ci li nga xam ne suñu borom daganal na ko. kon topp say ñaari waajur sabab la ci dugg aljana ndax yéen sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne raghima anfu man adraka abawayhi inda al-kibari ahaduhuma aw kilayhima falam yadkhulil janna kon dañ ciy dégg ne nit ki topp ay ñaari waajuram ci loo xam ne suñu borom daganal na ko loolu day tax mu dugg aljanna. kon ñu ngi bàyyi loo xel mbokk yu baax di ko fàttali suñu bopp ci tax xadis bi nag mu wax indal kibari ahaduhuma ndax jamono ji say waajur di nekk ay mag ci la ji gën a yittewoo ak jàppale. waaw ndax baraana ñoo xamee ne seen waajur yi bu nekkee mag rek dañ leen di sànni fële bàyyi leen fële te loolu dog xaq ji nga xam ne moo dox sa diggante ñoom la. kon ñu ngi koy bàyyi loo xel suñu bopp di ko fàttali mbokk jullit ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.